lépp loo xamante ne jot nañ ci rek. waaw dañ koy gëstu di ko bind. waaw lii nag li muy wax fii. mooy tolluwaayu baatinu Cheikh la. waaw yariñ bi mu daan yari mag ci baatin. waaw ci bëri waaw. article bi waaw article jàll ci keneen. beneen bee mooy diplomatie Mame Serap Fall. waaw waaw. Mame Serap Fall ni mu nekkee woon diplomate. waaw ci diggante tubaab yi nit ñi. waaw li nga dégg nga koy waxee rek. waaw waaw nit maslaa gi ci la jikkoom soof. ba am li nga bëgg. waaw nam ko mënee woon. waaw. mu ngi nii lii ay wax la ci signal yi yoo xam ne ay témoignage niñ ko baaxoo defee. waaw li soxna Ndiaye Fall li mu xam moom soog nortaal. waaw li mu xam ci sëñ am la doon wax. waaw kii sëñ Cheikh Assoulaye. ñun moo ko def. waaw kii sëñ Abdoulaye sëñ am sa sëñ Abdou Samad. waaw mooy wax ci signal yi. ak sëñ Cheikh Mbow ak Cheikh Ndoye. ak sëñ Fallou Fall Mbow. waaye biographie mu ngi ne. sëñ Aliou sëñ Aliou. voilà dama may tuuti ma mën a dugg. lii nag mooy biographie sëñ Aliou. sëñ Aliou mu ngi gane àdduna 1897 waaye 96 lañ ñu mujj wax. 98 ma jox naa ko ci Sépal Mbawar. ndax année bi nga xamante ni ñu ngi def màggalu ko ñaar fukki fan weeru koor yi. waaw te tuddewul ko sëñ Aliou. sëñ Cheikh sarse woon na si benn mission pour ma def benn biographie bi sëñ Aliou. de 1890 ba ma ko defee ba noppi joxoon naa ko kii ba photo mbind ma liiral ko loolu nii laa ko bëggee woon moom sëñ bi ba faj ko xam nga histoire moom da nga dox ba yàgg nga dégg yeneen. waaw waaw waaw. waaye sëñ Assane Fall. sëñ Assane Fall men mii Sërif ñaari at la ko mage. kon li ñuy naan benn bi wéru. déedéet. dem naa ba dégg ak magal doomu baay. sëñ Momar Talla Fall menn at la magi Sërif Assane Fall. sëñ Moustapha Fall moo gën a jamono 1893. sëriñ Bassirou Fall gën a jamono 1895. sëñ Mor Talla Fall gën a jamono 1895. 15 ay mois la ñu magante. at mi si bi di nga ci géej gi. sëñ Moustapha Fall maga leen 2 ans. sëriñ Assane Fall ak sëñ Ablaye Fall Ndar ñu gën a jamono 1896. 1896. ñu mag sëñ Aliou ñaari at sëñ Aliou gën a jamono 1898. dégg nga ci Tasineer Gandiol moom léegi nag sëñ Mbacke Fall ak sëñ Modou Fall Mbenda ñoo gën a jamono 1904. moo ñëw ci Thiès. ci Tasineer Gandiol. waaw 1904. tas ñoo fi mu def feeñ ñoom tam ay weer lañu magante. sëñ Abdou Sakor Fall gën a jamono Thiès 1908. loolu ku ko dindi dëgg. xam naa sama waa ji sax. jàpp nañ ko. waaw waaye ni xam nga histoire ay date yi dina amul solo. du ci insisté. sëñ Aliou am dundam lu ñu koy wax. lan la moom ci tàmbale bi. waaw teel a mokkal alxuraan ci ak njàng bi jox nañ ko suñ tubaab ko dalal baax. waaw waaye da ko mujj jox sëñ am si jaxate. waaw sëñ am si jaxate yor na ko fa. waaye nee na am na ay kéemaan ci biir. waaw sëñ Aliou. doxal jox ko sëñ Ma Bañi Ndiaye. waaw sëñ Ma Bañi Ndiaye. waaw mu ngi ci ñëw na ci. waaw léegi seetlu nga ñu ne ak njàng ak li ci ëpp ci njàngam. ci nasaraan. waaw mu ngi koy defee fee nga xamante ne mooy Ndar. waaw mu ngi ko àndooloon nag. ay magam. waaw mel ni sëñ Ablaye Fall Ndar. ak Serigne Assane Fall. waaw ñoo fa newoon. nee na ba mu fa noppee nag. ba am brevet boobu. dafa delloowaat naka lijaasa yi nga xamante ne moom la ko tubaab bi bëggoon jox muy doon commandant de cercle. bu tund benn tund ci Ndar. léegi ba mu jëlee ba mu liiwee loolu dafa demaat mu ngi nii
moom foofu ca la demee sanc Mbawar ci ndigalul baayam. waaw léegi fii ne nee nañ ba mu demee Mbawar fekk na fa 3 téeméer